mbokki téléspectateurs yi am nañ mbégte bu baax a baax bis bii nag mooy bis bi nga xamante ni ci la ñuy fàttaliku ak a ñaanal soxna Aïssatou bintu Xaadimul Rasul ni ma leen ko waxee rek bi ñu fi ñëwee fekk nañ fi ki nga xam ne mooy soxna maam Issa Mbacké ahlu café yaakaar naa liggéeyam umpatul kenn ku nekk ci yoonu murit muy koo xam ni fenn fu nekk rek fu ñu bàkk liggéey Serigne Touba ba danañ ko fa gis waaye soxna si ñu ñaanal tey nag doon kenn ci moom nga xam ni bokk na ci li ñuy dégg moom moo ko defan muy doomi xolam mu daan ko liggéeyal di jaxasoo ak moom mu jëndee woon ak moom it di ko liggéeyal ci waxtu bu ne bi nu ñëwee fekk nañ ko ci bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttali ko ak a ñaanal ñu tàllal ko suñu micro mu fàttali nu soxna si ni nga xam noonu la doon dundee ak bëgg Serigne Touba waaye ni mu doon dundee alquranul karim waaye ni mu doon dundee xasida yi borom Touba yi kon ñun ñëpp ñu bokk commencé déglu ki nga xamante ni mooy soxna maam Issa Mbacké. bismillah mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo buñ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Mbacké mi sunu yaakaar tey ak ëllëg di yeesalaat bu baax sunu njëbbal ci sàmm sunu bunt ci Serigne bi di am mbégte bu baax ci teewaay bi nga xam ne mooy teewaay jaamu yàlla di teewaay dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bis bu màgg bu tedd bu màgg ci lislaam muy bisu soxna Aïssatou Gawane Mbacké bintu Cheikh Ahmadou Bamba ñu koy màggal tey jii ñaar fukki fan ak juróom ci weeru dikki muy bis bi mu gane woon àdduna fii ci Touba mu doonoon jëmm joo xam ne nii ragal yàlla mën a topp yàlla lool te bëggoon waajaru mu baaxoo lool Cheikh Ahmadou Bamba te mënoon a bernde lool ndax demoon na ba egg ci balaa dallu sax danaa daaru ñu leen santal ma sama baay bu baax ba nag ñu leen santal ma sama baay bu baax ba bu ko defee daaru jiitu naan jërëjëf Sëñ Bamba ñu naan jaaraama Maam Cheikh Fall ba mu dallu ñu door a dem dallu ci te bëggam Sëñ Tuubaa eggoon na foofu bëgg xasida yi nag ku ñëw ku mën di ñëw rek danaan la xasida koo mën a jàng ba ko mën la yëkkatil ma ko bu la ne boo mën na ma bind xasida sàngam mën la bindal ma ko soo mënta bind sax dinañ la lijjantul ma téere yi defaral ma ko daan dundal weeru koor gi nag mu bokkoon ci weer yi mu gën a fonk weeru koor bu masaana ñëw bu ne ñu ngi séntu weer wi day mbégte moo xam ne daal foo ko takk wees na ko di reer rek di bernde lu mu yëkkati joxe ko lépp lu mu amoon ci lu baax dina ko génne joxe ko di ko joxe naan dañuy bëgg am gan gu màgg gu teel de teeru la leen sama gan gu màgg gu tedd waaye suñ demee ba nga xam weer wi lëndëm ba des fukki fan jàpp ay juróom-ñaari fan ak yooyu kër gi kenn dootu reer day tàng jar tëju ci kees ku sax pat sax mu ne la xanaa yaa ko tal suñ gan gu mag ngay tàggoo ngay ree yow de yaa tal a ree waaw ak ragalam yàlla ak bëgg yàlla eggoon na foofu nga xam ne suñu bëgg a woori kenn du ko jege kenn du ko jege ndax bëgg fonkoon koor gi rek loolu tamit bokkoon na ci ay jikkoom di bernde boole ko bu xëyee xeet togg woo xam ne nit dina ko soxla rek danañ ko togg tarmos yi dañ ko daan rangale bu ñuy demee kër sëñ Mourtala ñii dem kër sëñ Saliou ñii dem kër Soxna May ñii dem kër sëñ Cheikh Gaynde Fane ñii dem kër sëñ Abdou Khadir ba bu ñibbisee ñi gamel fonde yee dem bu gamel fonde yi ñibbisee ceebu karité bi mu daan togg ñuy tibb ko yóbbu supp bi da ko daan togg ñu jët waa kër sëñ Touba lépp loo xam ne beñe bi ñay beñee nga fee ñay toog defar caafalaa nga fee ñay defar socc yaa nga fee ñi tàngal café gi moom du noppalu moom 24/24 ñu ngi segg heure boo fi duggee mën ngaa génnaal tarmus café kër yi danga ko fii yëpp kenn daawut segg café ku xëy da ngay dem tax foofu café ba ci kër gi yi nga xam man fi laa nekkoon muy kër sëñ Modou Ndiop du ñaanal soxna maam Fatim mi nga xam moom taxoon ma indi ma ci soxna Asika woon yal na yàlla yokk leeram taal suñu ci barkeem ay jikkoom daal suñ ko doon dem mën naa ne la tey jii duñ fa jógee waaw wax dëgg yàlla ku rafet jikko la woon ku baax la woon ku seetlu bëgg ak njaboot gis nga xale yi nga gis nii daanaka man moom laa ko nuuru sax ndax moom ku ñëw dana la tudde ma doom bu dee doom nga fa wàcce mën na sensé tur bi ba ci kenn gi ak su Gawane Seck Mbayang la tuddoon yaayam daa ñëw mën ko tudde ma sa doom ba ma ko tuddee dina dund bari na tur yu bari yoo xam ne dañu ko soppi tuddewaat ko te moo koy sàkku fa bëggoon xale kër gi astu mu nekk ngi fi woon dimension bu nekk ngi fi woon ci kër gi da daan fees del mbaar mi ci bunt bi ay dofa fi daane mbaarum dofee dof bu ma saana jëm ko sono si Gawane nga ne te soo fi yàggee da ngay wér ku ñëw da lay root loo wala mu di la taxandoo Daaru Jaan mi fi nekkoon moom daanaka nekkoon na fii moo daan dëri sama àggal moom dafa wéradi woon moom da ko daan root loo ba bi soxna su nel da daal di wér mel ne dañ ko am luñ ko roof mu doon xalifa ci kër di ko màggal ko mag daaw jee rek la noppal yàlla na ko yàlla yërëm
ak yu bëree bëri fii def na fay kéemaan yu bëri ci koñ bi am na borom bitig bu nekkoon fii nga xam ne da daan jaay da daan wax soxna si nee na nga lebal ko suukar mu ne ko nekk doxut leble mu ne bàyyi leen ko rek ay pële ñëw guddi fekk ko fii gor ko ba mu sedd ko fii la dëkkoon ci koñ bi am na tamit ku nekkoon fii ku tudd soxna Fatou Ndiaye yor ay saab-saab soxna si danaa wut lu mbuumam saab-saab bi ñu demee ni soxna si nee na nga may ko mbuum ba benn bés ñu dem mu ne nekk mbuum ma jeex na soxna si moom watt na sama mbuum yëpp mu ne kon de bu amatul mbuum mu doy mu xëy mbuum yi wow ko moom mu wob ba far dee moom Sëñ Tuubaa da koo faral koo xam ne da koo bàyyi woon xel njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp bàyyi ko xew Sëñ Abdou Khadir mi dégg naa moom dafa am ku toppoon ci moom koo xam ne moo tudd Sëñ Babacar yaakaar naa mu nelaw nag mu di ko jooy Sëñ Tuubaa ne ko Aysatu noppi dinaa la dellu si Babacar nee na bi mu ne cëpp njar gis Sëñ Abdou Khadir moom jëmmi Sëñ Babacar moom rek la doon gis ci moom nee na mu jëloon Sëñ Abdou Khadir nag def ko rek ci boppam moo tax ñu ko bi muy séddale oto yi ba yem ci moom ma ne ko man doyoo ma ñaari oto Abdou Khadir am na oto Abdou Khadir doy na ma Sëñ Abdou Khadir eggoon na ci tamit bu xëyee day yónni bëgg ne bi ni ko demal ni soxna si lu mu soxla bëgg ne bi da daan jaabante rek demal ni ko lu mu soxla lu mu bëgg rek ñu def ko bu daan mayee nit Sëñ Abdou Khadir da koy maye bu dee léemul nit soxna Sëñ Abdou Khadir da koy léem bu dee feral doom Sëñ Abdou Khadir da koy feral am na benn bis kër gi taa mu ne ko Abdou Khadir yaa ngi noonu waaye sama kër gi daa taa Sëñ Abdou Khadir da mujj ay camion suuf ñu ànd ak nit ñi di ko sëkk beneen yoon bu ñëw mu ne ko matt amul ci kër gi Sëñ Abdou Khadir dafa dem ci yoonu Kayro dogale camion yu matt yi jënd camion matt indi ko ci kër gi matt moom la doon wax na Sëñ Abdou Lahad da ci xat da daan wax mattum Abdou Khadir mais de ku ci xat sa yaram araamal na safar Sëñ Abdou Lahad daa jóge këram ñëw di xat sa matt moom te loolu lépp loolu ñun ci suñu kanam la woon ndax Sëñ Abdou Lahad bu daan ñëw nii lañ koy séen fii la ñuy toog séen ko mu jóge këram ñëw dara doxut woon suñ bàkke soxna loolu ko Sëñ Abdou Khadir ba toogee fii di ko séen loolu bokkoon na ci ay kiimaanam waaw waaw kay soxna si fii jamono toll tey ndax du aajo ñu jàngal nit ñi kan mooy soxna Astou Gawane ci jikkoom yu rafet yooyu ak ni nga xam noonu la doon jëflante doomu aadama yi waaw soxna Astou Gawane nag moom dafa defar ay jeexit bàyyi ko fi ndax boo gisee ñi fi yaroo woon ci kër gi ñu bëree ba man daanaka man maa ci gën a ñàkk solo ñu ci bëri ñu ngi yor daara di yare di def di leen jàppee na soxna Astou daan yare jamono nag yàqu na waaye am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci liggéey bi ba léegi maanaam nag jamono dafa toll foo xam ne defar nit dafa jafe waaye soo xoolee ñee toog ñëpp turandoo soxna Astou Gawane la turandoo soxna Jaara ñoom rek ñoo ne fee ci sama daara lañ nekk daara ji ma tudd soxna Astou Gawane ñu ngi leen di jàngal alxuraan di leen tarbiyee di leen jàngal yarub lislaam di leen woon jigéen lislaam nan la wàllu comportement loolu lépp ñu ngi ci waaye nag jamono ji yàqu na waaye ñu ngi ñaan yàlla dimbali ñu ci rek waaye nag jot na sëkk nag ñu jóg ndax àdduna bi yàqu na lool waaw ni ko waxee daal kenn ku nekk daal loo xam ne ci lu baax fi mu ne war nga koo génne ndax li sëñ Balla ba sa waxoon rek jamono ci dañoo toll ci jamonoy potox la maanaam yàqu na boo gisee buntu bu baax rek lu mu sew sew jaar ci jàll te ci ko am taalibe nga roof ko ci bañuy wax roog seen balaa jongatee jël bala moo wadd jongate di ko jël ndax fi mu nekk moom defar nit jafe la di sant yàlla rek di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ñu fekke teewoon nañu ko daaw teewaat ko ren nañ ko fekkewaat déwén di leen ñaanal yéen seen presse bi fi ngeen bëgg a egg ci àdduna bi yàlla eggale leen fi ndax yéen tamit yéen a ngi tasaare njàngalem Sëñ Tuubaa ndax yéen seen micro bi fu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ngeen tàllal ko fa te loolu loo am solo ndax benn minute communication rek kenn mënu koo fay te kenn fayu leen dara kon ñu ngi leen di ñaanal yéen fi ngeen bëgg a egg rek yàlla eggale leen fi may leen doole poos ba télé bi siiw ci àdduna bi yëpp barke Sëñ Tuubaa di sant sama bopp di sant yàlla di delluwaat di santaat Sëriñ Tuubaa Mbàkke di santaat soxna Astou Gawane mi nga xam moo ñu may lii yal na yàlla yokki leeram noonu yàlla taas ci barkeem may dénk sama bopp nag te Sëñ Tuubaa doon dénk mag ñi liggéey ak muñ ak jaamu yàlla te sama mbokk jigéen li may dénk sama bopp laa dégg ñu moytu ku baax natt yi ak ndey yàlla yi sànni jamra yi ndax lu ci ëpp riba la te riba dafa aram te Sëñ Saaliw neen roy Maam Jaara doo tax a mel ni moom waaye dana tax a gën say morom Sëñ Tuubaa nee na soxna Jaara mën na ndey ku ne kon nañ jël suñu bopp ndeyale ko soxna Jaara rek far noppi la salaamaaleykum